asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi leen di nuyu yéen siwaat ak yéen ci li ci kër yi ci lu doy waar loo xam ne na ko ñépp seetaan te mi ngi ci dëkk bi. bala ñoo indi suñu njàngat nag dañuy dem indi leen benn élément daat ciy joxe suñu commentaire ngir nit ñi bàyyi ko xel. waaw mère dama bëgg na kii fa nga daan jaar ak man nga jaar fa ak moom waaw amul nëbb nag wax ko say soxla yépp mu fay. waaw mère comme nim la ko waxee rek comme amul nëbb comme man kilifa laa te xale yu jigéen ñi dañ maa topp te léeg-léeg ma guddee wala léeg-léeg duma fanaan si waaw te xale yi moom dañ maa topp te sama soxna dafa réew làmmiñ dama bëgg nga defaloon ma ko loo xam ne da ngay téye gémmiñ gi dootul wax. du loolu rek nga bëgg loolu du dara ci man soo bëggee sax ma def ko mu mooma. yéena ko dégg li mu wax ndaka la kilifa di amee ndawalam bu ko lew dem di wëri médd góor ñu bari nii rekk lañuy def te dara tegu leen ko lu dul topp seen bakkan te mboolem lu nu wax ci jigéen ñi rekk am na ci góor ñi. ndax da ngay gis góor génn këram bàyyi soxnaam ci këram ngir taxawaaloo te la muy wut ci àll ba moom la bàyyi ci këram rawatina nag muy dem ci sëriñ ngir téewlu làmmiñam ba dootul mën a waxati dara ndax lan dana mën a ànd ak xale yu ndaw yi mën a taxawaaloo te dara yóbbeewu leen ko nag lu dul bànneexu bakkan. te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni fal taxdaru lkuffaara wal aadaa an nafsa wa shaytaana wala hawaa na ngeen moytandiku yéeféer ya ak noon ya waaye na ngeen moytandiku nag seen bakkan ak shaytaane ak bànneex kon nag loolu fi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa waxoon na ko kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. islaam nag may na la nga takk ci jigéen ñi ba ñeent waaye nag na nga ko defee ci anam bu yàlla gërëm ndax tey man ngaa génn sa kër dem ngir beneen jigéen te lewut la te su boobaa soo ca moyee walla nga jaalo yoon dal na ci sa kaw yoon reylu na la ndax yàlla dafa wax ni wala taqarabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabila yàlla dafa wax ni bu leen jege mooy ndax mooy ñaaw téef la woo xamee ni ñaaw na ba fa ñaaw yam kon nag bu leen ko jege.